top ni djot projet bi té mu concerné top ñi ñax waaw waye yalla dogal na cité heure bi may def émission bi ñom ñima len ñaanon pour ñu ñew dañu am liguey bu ñu def la ci Touba motax yow rek nga ñew mais ma ngi wax ni dañ lool lañ ko defat dinañ ko defat ma ngi melni ñom téw nan parce que man texte la yor yeen ngeen di wax liñ contre ci texte bi man may genn texte di len won ma ngi ni du lo xamanteni bi créé nako liñ ñu bind deug la donc ma ngi melni kon tok nañ fi dina am ben affaire bo xamni dama koy souligner parce que ñom dañ ko poser moy ci loi bi dañuy wax tej dara waaw yini lolu waru ci nek biñ ko poser ministre bi ministre daf leen ni amna ay école yo xamanteni bi fim dekk ni ay école française lycée num tuddu amna ben lycée bac islamique bo xamanteni ministre bi dafa tej dafa jël décision tej ko parce que condition sécurité ak num tuddu amatu fa ña fa nek day nek en danger bu boba ministre bi da fay jël décision pour tej ko nim koy défé ci yeneen école mais non la koy défé aussi ci daara yi buñ ta waxé ben daara bo xamanteni bi dem nañ visiter ko gis ni daara bi ñi tej moy daara bi ñi tabax ñom ça dit daara bi nga xamné da nango signé voilà convention bi parce que lay bu paré def na dañuy bayyi kenn ku nek droit bu ñew su ko intéressé mu ci yeneen convention lama bëgg léral sax lén fofu bismillah gis nga 64 daara moderne yi nga xamanteni mom la état bi décider tabax dans le cadre de réforme PSE bi ñun ñi assemblée voté nan biñu voté loi de finance bi lolu ñu de programme triennal d'investissement nga xamni programme la bo xamanteni ñetti at lay durer 2015 2016 2017 duggal nañ ci tabax juroom benn fukki daara ak ñent duggal nañ ko ci plan yi paré na AG type mom lañ jox projet bi pour mu tabax ko pour ñu tabax ko donc insha allah bi fi 2017 64 daara moderne yoy dina paré ak 19 collège franco arab khalis bi 10 milliards ak lu ci top ñun voté nañ ko ba paré daara yoyu 64 yi da fay am 32 daara public nga xamné état bi mokay mom état bi day ubbi daara am comme ni mu ubbi école primaire yow bu la nexé nga yobbu sa dom primaire ab enseignant nga fa ab directeur nga fa ay table ba nga fa ay créé nga fa ak yépp sa bay du fay dara du jënd dara nonu la état bi di def pour dara ji day ubbi dara jo xamanteni bi aussi nit ñi dañ fa yobbu sen dom ñu inscrire len ñu commencer buñ amé 5 ans comprendre nga duñu jënd créé duñ jënd alcorane état bi moy andi lepp maître ya fa nek di jàngalé état bi mo len di fay mo len di fay ñu nek ay donga dara yu mokal lo xalé alcorane état bi di len fay donc daara public yooyu loolu moo fay nekk loolu moom ñu voté loi bi ak ñàkk ko voté loolu moom day am loolu il faut ñu leeral ko bon loi bi li muy jariñ mooy dañu bëgg a normaliser njàngum alquran mi ba mu mel ni njàngum français bi niñ ko normaliser waaw teg ko ci ay yoon mu am ay waaw mu am ay noonu te loolu xam na ni itam du loo xamante da ngay tout de suite da nga koy def comme li ma waxoon rek du révolution islah la donc li fi nekkoon mu nekk ay daara traditionnel waxuñu ni lépp dafa bon wala sax dafa bon duñ ci dugg amul benn daara bu ñuy tëj bu ñu wotee loi bi amut kenn du tëj daara waaw mais nag yow boo ñëwee ni dama bëgg état bi dimbali ma dama bëgg état bi jàppale ma dinañ la ni nag état bi état bi voilà pour mu dimbali la nag lii ngay def di nga am temps de maître di nga am temps de lii di nga am temps de lii langam la ñuy xam langam la ñuy xam pour ñu jàngale fa il faut ñu am bac par exemple état bi daara moderne ñi muy ubbi dañ ni kuy jàngale foofu ci wàllu français bi ak yooyu il faut nga am bac ci wàllu alquran bi il faut nga mokkal alquran bon pourquoi bac parce que ci école primaire bi foofu pour nga jàngale fa léegi bac la détu brevet donc il faut ñu harmoniser fi te comme nit ñi dañ bañ ñu xeeb alquran bi ak yooyu mais niveau bi ñu yóbbu bu école française bi mais buñ mënon am bu ko ëpp ci alcorane sax dañ koy def donc au moins ñu tolloo mais du ko yees loolu moo tax ñi fay jàngale critères yi ñuy laaj pour ñuy jàngale ci école française bi même critères yi la ñuy laaj pour ñuy jàngale ci daara public bi bon dañuy wax ni ñuy mokkal alcorane amuñu diplôme mais waxuñu ni ko am diplôme rek moo fay jàngale am na benn commission bu décret yi prévoir nga xamante ni bii IA ba ñoo koy formé buñ ko formé mokkal alquran dafay nekk buñ ñëwee ñooy déglu waa ji ñoo koy natt seet ko ndax mën naa jàngale wala mënul jàngale ci wàllu mokkal ci wàllu maxaarijul axruf ci wàllu tajwid ci wàllu yëpp waaw su fekkee buñ gisee ni moom mu ahal
il est qualifié ñu défal ko papier bobu da fay mel comme shahada su ko défé mo dem di mëna jàngalé ji waaw état bi aussi prévoir na ubi école normale pour former maître coranique gi ci technique pédagogique gi comme ñu ko défé ci école ki bi parce que jàngalé ñun ñëpp xam nañ ni dafa am yoon dafa am ay technique dafa am no wara mel lolu suñ bokk dongo daara yi jaaru ñu fofu état bi prévoir na bu ubbi ay daara moderne ña fay ñëw di jàngalé ni ñuy formé maître coranique yi non la ni ñuy formé maître yi nekk ci école française bi non la ñuy formé ñi nga xamanteni bi ñoo nara dem ci école alcorane bi ak yoy jàngalé waaw légui loolu am solo xamna dañuy dem légui ci ñaarel tombe bi waye bala ñuy tej tombe bi man xamna ni donc xeyna ci démarche bi mo am problème démarche bi waye li nga wax fi nit mën na ci mën na ko dégg ndax li tax nit mën ko dégg moy lu mu ci d'accord itam may nañ ko possibilité mu wax ko way wax ko lu mu ci fekkul itam may nañ ko possibilité mu doll ko donc rien ne trop tard pour le moment donc vraiment bu mu war lool mën na am ciowul bari et puis voilà tazid waziratun wizar ukhra waaw deug walu démarche waaw ñun bu ñuy wax ak kurel dañuy wax ak kilifa ga amuñu droit jéggi kilifa ga dem di wax ak ñu nekk ci gannaaw d'accord problème bi am nak dafa melni ñun li ñu wax agul ci suuf wa mais est-ce que ñun lañuy ngagn ñu wax ak mom bolé ko ci lepp ñun lañuy ngagn wala dañuy sét mbir mi fu mu man nañ baña ngagnante sax waye parce que yeen am intérêt ci li ngeen soob sumbu egg donc li am solo moy ñu tek fi la ngagnante bi te fexé def li tax sumbu bi egg non lool moy c'est ça bo gissé ngagn dama ko wax ci français moy critique comprends na li nga wax waaw c'est dire dama bëgg wone ni démarche bi ba mu tambalé ba légui ñi ci wara bok yépp bolé nañ leen ci da fi am ñu deful seen liggéey lool nga bëgg wax lool mom ya ko wax waaw lool nga bëgg wax mais lool ñu mën nañ ko passer légui li am solo moy amna leen luma bëggono yok waaw pour cohérence li ñu def yépp ci PSE prévoir na une université islamique ci PSE bi financement bi président am na ko ba pare duma wax kii donc ci projet moom bokk na ci mu tabax une université islamique université islamique boobu dafay mel comme université Dakar dañ fay jàngale médecine dañ fay jàngale science yëpp dañ fay jàngale aussi l'islam loolu ma ngi ci programme bi bon xam nga institut yi nan bac arabe ñëpp xam nañ loolu régler na problème bu rëy dëgg la waaw te loolu ci régime président Macky Lam def na bac arabe bac arabe léegi na problème rëy parce que bac arabe bi ku ko am man nga dem université bo demé ci yeneen réew arabe yi dét lu am problème yi daan am te dafa am programme bon ñi at ñu woon daaw ban ko ñëkkee def li at mi ren dafa mel ni ful na ko ñetti yoon bon loolu mooy loolu doon xaar la donc y a une cohérence dans la démarche il faut ñu def daara yi nii bon bokk na ci li nga xamante ni bi aussi président Macky mu ngi koy indi ci programme am mooy enan gii di génne ay diplomate dañ fa prévoir section boo xamante ni bii arabisan yi dañ fay dugg comme ni ko Senghor defe woon dañ fay def ñaari at comme ni ko francisan yi defee ñu jàngal leen diplomatie jàngal leen français jàngal leen lépp bu génnee ñu man leen a yóbbu ñu représenter Sénégal ci réewu arabe yi ak réewu islamique yi parce que représentation aussi dafa am solo am na solo kii réew mi ngay dem di fa représenter sa réew nga xam fa dara tel n'est pas le cas nag pour pays arabe yi am na ñu fa yóbbu ñoo xam ne dégguñu arabe léegi loolu lañ bëgg corriger wale injustice bi encore une fois bi nga xamante ni mooy dal arabisan yi voilà. D'accord léegi li nga wax am na solo donc li waxtaan wi man li ma ci mën a tënkee pour le moment mooy lu passé tey am na ay points yoo xam ne waratuñ cee dellu si mooy lu passé tey kenn waratul taxaw fenn di wax ne état bi dafa bëgg a xeex l'islam bi ci programme bi waaw programme bi du programme état bi même bu fekkee état bi initié ay doomu daara la woon ñoom ñoo tënk lii bu jubee ñoom la bu jubut ñoom la te itam jubbant bi wéegul loolu mu leer c'est à dire parce que da am ñoo xam ñu ngi wër di wax ne état bi dafa am yéen xeex daara yi ci programme bi muy benn ñaareel bi mooy lii projet bi mënta tëj benn dara déedéet c'est à dire su paree ku mu convaincre nga dugg ci ku mu convaincre nga continuer ci la nga nekkoon loolu tam waroon na leer ci tomb bi waaw loolu daal laa bëggoon moom mu leer ba nga xam ne boo bëggee ma leeral sanction yi parce que am na parce que man damay def comme ñoom buñ fi toogoon bismillah proposer dañ buñ demoon ci sanction yi fi mu nekk nii ñaari façon sanction moo am sanction administrative sanction administrative bokkut ak tëj par exemple nangu sa récipicé wala
enseignants yeen fa yobbo ñu nangu ko xaaliss biñ la doon jox nango detu la ko jox lool moy sanction administrative biñ démé ba ci sanction par exemple biñ wax ci affaire Yalwaan dañu Yalwaan liñ ci wax moy li ci code pénal wax c'est-à-dire Yalwaan dañ koy bayé code pénal lool lañ wax c'est-à-dire Yalwaan dañ koy bayé code pénal duñ ko régler fi dañ ko bayé code pénal donc ci sanction lool la kenn prévoirou tej ben serignou dara kenn prévoirou tej ben école lool ñi mëwun ko lool man fuñ ko doon défé ma bañ fuñ togon ñu ni loi bi dañ koy woté buñ ko woté paré dara yi fi nek ben leen tej wala alcorane bi dañuy jël français bi tek ko ci kaw man dina ko nangu man mais damay bañ lool quraishi du ko nangu tala du ko nangu ñu ñi ndekon fofu dañuy bañ parce que ñun quand même lool am na sa imam légi ma ñëw ci ñaarelu tam bu waxtaan yi xam na wax ci sax li ci dess baretul moy fani tam ciow li bari na lool ci walu sang bi nga xamne gaay dañ koy natal dañ jéma natal ay jëmam diko tumal def nañ ko ay yoon yoon bi ci mujj ni moy bi nga xamne amna ay nit duma wax ay julit xawmu num dewe parce que tam duma dugg ci ki bobu ay nit yu dem ray ñu bari ci ñi doon def journal bi ñu né ay julit lañ ñu ciow li bari France alerté wu daldi wo aduna bi yépp né dañuy def marche ñu def nañ marche bu paré waye li leer wax marché ba moy dañoo baamu wat togna dadi lañ defone ba lol dal len dañ koy baamu wat legui nak Sénégal amna concerner ko affaire bi da ko concerner ay yoon yoon da ko concerner parce que Sénégal nak jek fu affaire bobu ma sa xewé bu jog man mang ci tewul ñetti ñaari ndaye yo xamne man ci bobu ma nako micro central benn biñ ko ñëkke def bañ wote institut islamique dajé bu reuy la Seigne Abdelaziz Si Junior Al Amin mom mo fa téwone jogé téwone ay kilifa yu bëré fa téwone rahmatullahi Oussa Abraham Diop ñu won fa am pour bañ tuddu ayat qur'an lay waaw le verset satanique non bokk le non ba no bobu Seigne Abdou mo ñu won ay bobu bu may wax ni ci caricature lon benen bokk xamné ki fédéral collectif des nations islam ñoko organisé won am Seigne Abdou Aziz Junior boko jité won ñu tégat ci at yagul dara bo xamné biñ ko baamu waté ñu défaat benen dajé bo xamné ligue des imams et prédicateurs ñoko organisé Seigne Alhadj Malick Sy Maodo moko téwon donc Sénégal nak jek moko caricature mom duñu tango fuñu ko défé ñu jox bon lool motax buñu ñëwé ba tay ji mo ñu défaat ko tay ji sax amna ay julit yu dajé wat encore institut di wara dajé ci ngone nakarlu ko pour wone lool buñu la di nek culture ci ñun waye jitu rew bi tam dafa demone France téw fa té loolu amna Sénégal yu bari yu ko rafet luul may laaj yow no gisé problème wa d'abord ci caricature yi ñoñu bëgg natal yonent bi ay katch kat lan parce que xamuñu yonent bi ni mel deug la xamuñu ni mel donc mënuñ ko xam sax mënuñ ko xam donc bép luñu andi ni mom la rek waxuñu deug bon comme waxuñu deug nak leneen li ci top yépp mënul bax bon ñaarël bi moy ñom ñu ko def ci touru liberté d'expression mais amna yu melni l'islam yo xamanteni bi ñom c'est liberté d'expression jëmul fofu antisémitisme ku ci wax lepp lo nga xamanteni def nga ko yahudi luy ñaawal yahud mom de do ko defat te gis nañ ci ay yoon yu bare yo xamanteni bi kenn ñëmé wuko couronne britannique amna ay problème yu amone ci seen biir journal ba ko bëgg génné dañ ko dañoo def ay pression ba lolu gennul lok liberté d'expression bi pourquoi rek l'islam bon lolou moy lan moy ñom l'islam effectivement lañuy xex parce que occident dafa am problème am fim nek ni moy l'islam ma ngi gagner sen rew yi bu baakha baax nit ñaa ngi embrasser l'islam surtout jeunesse bi ak ñi nga xamanteni bi ñu ngi gëstu l'islam légui ñom pour arrêter lolou liñ mëna def rek moy li fexé ba banaliser les symboles islamique les symboles musulmans ba mel les symboles des yeb ñep xeb ko donc lolu mom mbir la mo nga xamanteni bi mbir mu ñi condamner la man lima gëna metti sax bok na ci li nga xamanteni bi mom la ko chef d'état France jël en charge c'est-à-dire d'accord aussi ñu reproduire ay 3 millions et 4 millions nga xamanteni bi mom ci bopam en tant que président de la République française moko def cette fois-ci moko def légui mom and na ci donc état français légui mom moy caricaturer Mohammed sallallahu alayhi wa sallam bon lolou mani France bu fekente ni won sen diplomatie hen giñu am ci l'islam epp ko dole duñ ko def parce que ñom rewi julit rek lañ amal relation waaw
France a une relation avec les pays latino-américains. Asie aussi, de même, Afrique, puis là, a des alliés. Tout est asie, il y a des gens qui ont été